xoolal dama lay araftu nag dama lay araftu saw fit rëy na te ñeme nga engagement tem nga génn nag naan ñu Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ci jàmm il est en bon état de santé loolu moom bés boo ko waxee rek moom mooy taal nga réew mi saw fit rëy na bu ñu waxee ngay bucc ay tuñ takk say weer parce que kanam yokku sa ñaawaay ak sa kanam gu tuut Cheikh Bara Ndiaye moo leen koo bàyyi mu dellu ci mbokkam ndem mën naa ne bàyyi leen doomu jàmbur ji mu dellu ci mbokkam am nga fit nag am nga fitu génn fii naan ñu waaye Cheikh Bara Ndiaye il est en très bon état de santé xaw ma santé waaye boo ko waxee di nga taal réew mi Cheikh Bara Ndiaye bu nekkoon ci jàmm du ngeen ko nëbb askan wi soxnaam mënatu koo gis sëñ bi yable sëñ bi ci Touba yable mais nag man waxoon naa leen ni maanaam ñoom ñii nekk fii nii yor réew mi nii amul kenn ku ci gëm benn sëriñ bu ñu jàqee rek lañ leen ñoom ñoo ko waxoon ñoom ñoo ni woon sëriñ yi ay simple citoyen lañ comme ñi comme loolu lañ jàpp tey ñoom ñoo ni woon sëriñ yi ay simple citoyen lañ te bala ñu doon xam ni sëñ bi du simple citoyen sëñ bi joxe ndigal moom aale booba mu joxe ndigal mu xam ni sëñ bi du simple citoyen Cheikh Bara Ndiaye mii yable nga yow sëñ bi pour ñu yable nga nit dem waxtaanee ak moom ndax lan mu bàyyi grève de la faim bi muy def ba mu demee maanaam sëñ Abdou Samad kenn nangut mu dugg waaw kon nag mooy yow sëñ bi gaa yi nii respecté wuñ la joxuñu la cër de waa parti au pouvoir nii joxuñu la cër de ñi ngi xaar nag ba benn ministre génn fi wala benn concombre génn fi naan ñu Cheikh Bara Ndiaye elle est en bon état de santé xawma santé loolu la ñuy xaar am nga fit saw làmmiñ rëy na te ñemee nga écran booy wax di berek bu fa génn nañu Cheikh Bara Ndiaye dara jotu ko de voilà avertissement la parce que xam naa la dangaa ñemee lu la neex ngay wax boo génnee fii xaw ma da ngay laal ay royal dix xaw ma na la digg di lamsal fii di guux ay lax naa ñu way ku leen ni dafa feebar mi ngi ci jàmm il est en bon état daa feebar wérul bàyyi leen Cheikh Bara Ndiaye mu dem ci mbokkam faju ji mais lan la réew mi métti na